ayca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maa ngi kontaane ñëpp di safoo ñëpp di ndamoo ñëpp di tiitaroo ñëpp waaye di baalu ñëpp àq di baalu ñëpp àq di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yàlla fëgg seen bopp mais maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté yàlla mi nga xamante ne moo am yërmande yàlla na yeesal yërmandeem ci suñu way dawle yi tey nag maa ngi fii biir yëmbal ku ma gis ki ma taxawal xam ne taxaw ak naa sama copain waaye li ma ci gën a neex mooy tey émission bi nee na moom day taxaw wax lu ko saf daal lii nag moom fii rek la am parce que soo ñëwee plateau di nga toog su ma lay jël émission damay toog tey nga ñëw bëgg a taxaw Amathia nuyu naa la. fay naa la ginnaaw ñu sant yàlla ji si yàlla de sant suñu ñaari waajur waaw man maa sentir taxaw émission yi may def yëpp damay toog bii damay taxaw am naa. si man nga bëgg a taxawee lu tax respecté waaw respecté naa mais man maa sentir taxaw damaa sonn si toog bi yow kay waxaale naa la toon waaw. Aïcha Amathia gis nga yëmbal fan yi nee naa leen Amathia li muy am fit digganteem ak Bou Siteu bu taxawee day am problème waaye combat bi nga xam ne moo ko ëpp coow mooy ñeme est ce que ñoom ñaar ñëpp ñeme nga leen parce que coow li gisaguñ kenn de. man lan laay dox di ragal nit ci làmb ñooñu sama leen ragalee kay ma teg sama ngem ñooñu jëluñu roi demuñu fi ñoom talfa yeeg sax yeggaguñ fa ma leen di ragal waaw ñun dañuy ñaan yàlla yegg foofu waaw yeggaguñ kon awma lu ma leen ragal ñoom ñaar ku si ñëw ñu waxtaan si jubóo incha allah ma yenu sa avance yow. kan nga ci gën a bëgg a bëre. non man moom Bou Siteu xam nga man moom sori woon nañ si moom laa waroon bëreel mais ñam mi su ñëwee ndax bëri waxam ma jël ko daan ko. ñam mi bu bëri wax moo tax nga koy daan. moo tax ma koy daan booy puusal fii. yow xanaa gisoo combat ba ci démb bi. combat bi ñam mi mujjee bëri. ñam mi kim daan daa feebar nag koo xiiboon la sa waay yow kooku matul nit di. Siteu Faramareen kooku bu ko ñammi kooku waa Yëmbal fii kooku su ma doon bëreeg moom. ñoo am une minute. waa Yëmbal dañ may rey. yow ak Siteu Faramareen. billaay wallaay suñ bëre woon une minute te daanu ma ko damay teg sama ngeen. Amathia ëppoo ko doole de. moo yow doomu bàyyi yow koo Siteu Faramareen entraîné wul. ba pare suy bëre day lalanti. bëreem daxay billaay day lalanti. moom Siteu. billaay wallaay man bu ma tëkk bu ma boole sax ñooñu. ñoom ñami ñii. làmb la rek mais damay jaar jàll du ma seen morom si làmb. ñami dafa ñëwaat de. su ma koy wax nag doo leen ma gëm yéen chaque jour su ma toogee wax. da ngeen naan non Amathia comédien la bi arbitre soufflé su ma leen daanee ñu ne Amathia nooy neex la jël. dañ baaxee loolu. waaw bu fi mu toll nii ñami mi su ma ko jàppee daan ko dañ naan nooy neex la. waaw parce que ku ma siy daan dama lay humilier. waaye est-ce que ñami mën nga koo humilier. waaw baax na yàlla baax na léegi rek man promoteur ñu may sonal ci avance man Bou Siteu sax woo ma la mais ñami ñi ma woo ñami lañ ma wax. parce que suñ combat sax mu gën a sori fu mu toll nii. combat choc la. waaw du combat choc de combat wax la rek ngay wax. mais bu arbitre soufflé mu day xool fu muy tëdd. yéen ñaa ko daa xawee. kan nan Sénégalais gisé ku gën a bëri wax rek. moom maanaam bëri wax ak waxee doole. moom doole lay waxee. man waxeewu ma doole man lu may wax dama koy def. waaw. kon mën nañ xaar Amathia bii di ñëw nga sérieux wàcc sa combat ni nga ko war a waajee def ko ni nga ko war a defee ñëw arène nationale ñu xam ne tey mbër ñëw na. man damaa mës a bëre sérieux wu ma. yow mosoo sérieux. mosuma sérieux bii di ñëw laay gën a ñàkk sérieux te damay daal. waaw loolu gën a dee sérieux waxuñu ko naka daan rek. kenn laaju la ku sérieux ku daan la ñuy laaj. te incha allah yàlla dinañu si may ñoom ñaar ñi ku ma si jël incha allah. nga xool fooy tëdd. waaw te xam ni man mii fas yéene ma daanu léegi jëluma sax décision boobu. daan neex de. xanaa dañ laa samp. non du question samp maanaam daan soo ko ñemee. dootoo ko bugg a bàyyi da nga siy teg sa bakkan. man nag damaa ñam défaite. ñam victoire te victoire laa mujjee. damay ñaan yàlla continuer ko. su ma daanoo damay xam daanu naa mais victoire. du ma ko bàyyi. mais Amathia boo amee victoire dëkk bi ni muy yëngoo tey boo doon bëre ñam-ñame mu daan la. mu daan ma xam ni yàlla ñëw na rek man xalaatuma ni. ñiñ fi daan bërki démb man dama leen a gën a nekk champion Talfa miñ fi daan bërki démb moo ma raw si laam moo ma gën a siiw waaw te dañ koo daal loolu si dara maanaam moom que le meilleur gagne mais soo arbitre soufflé dama lay jaay sama mbaxat waaw man du ma arrière nit waaw li mu def si ta Faramareen na dëggal bopp indi xeex boobu noonu loolu laa bëgg. mën a xeex mën a fecc. non xeexam baaxul xeexam yéen a ko gis buñ bëree ba pare bu leen ni rek Amathia daxaa yeew loolu laay bañ ku ma bëree ngeen ne Amathia yeew na ko. loolu laay bañ bu ma ko daanee ba pare bu kenn waa Amathia daxaa yeew. bu ñuy bëree du xeex du bëri. incha allah. est-ce que am yeewu ko tamit am bu la sampee luñ si moom. ñoom ñoo tal am ñoom ku si wax ak man sax am ngay njëkk a tudd ñoom ñoo ko ragal mais man faalewu ma sax am. man li jëndiwu ma sax am. man sax may victoire. may ma victoire de yàlla moo ma may ñoom nañ génnee seen bopp si am. ñoom dañoo ragal am.
man mi ñuy toppee am sax man faale wu ma am man waaw kon man sóoraale wu ma am si am bu ma yóbboo incha allah bu ma yàlla waree may damay may su ma yóbbuwul bu ma waree naan damay daan. yow lu tax nga xaaju bëgg am di la yóbbu toujours. waaw mais moom daf maa war a yóbbu rek moo tax mu may yóbbu mais taxul may daan tamit de. yàlla mooy maye nag. waaw. Ama Dia ñu ne li nga xamante ne mooy wàllu entraînement Ama Dia amu ci fulla amu ci fayda te farataalu ko mais dañoo gis sa combat bi passé nga génnoon dëkk bi ne man li tax sax ma génn Dakar mooy surtout entraînement yi est-ce que mën nañ pare Ama Dia génnaat dem entraîner parce que gis nañ état bi nga xam ne moom nga indi. waaw man lundi bii laa waroon dem nekkul man damay am combat rek dem foofu su ma amul combat sax damay man lundi bii passé laa waroon dem daa am yu ma téye te incha allah lundi du ma fi fekk. entraîner jiwaat. non bu foofu dama fay dem pour dallu. fii mënu ma fee entraînement. da ngaa sonn mu Ama Dia way dal. fii man damay dox rek man fu ne laay dem man damay wër rek man looloo tax ñu may dàq di ma yóbbu mbuur pour ma toog fa fii damay dox fii même bu ma entraîné wul naa nelaw naa récupéré. waaw man ak nëb bi damaa dem foofu di récupéré entraîné wu ma normal mais maa ngi doon noppalu. waaw moo tax bu ma ko jàppee làmb ji gis nga nu mu demee. te fii da ngay taxawaayoo. fii da ngay wër fii ko xew la ngénte wax la xew. ñu yëgal la da ngay dem anniversaire nga dem doo dallu su la waay woo da ngay dem parce que fii say nit a fi ne mais boo génnee di nga mën a am récupérer ku la woo dina xam nekkoo fi dina comprendre waaw mais fii ñun moom ñun mbër moom mënuñu fee àndal. ma gis benn xale ci TikTok bi mu ne moom Ama Dia rek la bëgg daa mel ne yaa ngi doxoon ci TikTok bi. kan la. jàpp ma sax tur. jàpp man loolu gisuma ko maa ngi koy doog a dégg sax si TikTok. loolu dégguma ko de wax dëgg yàlla dégguma ko kan la. est-ce que nekku yaa ma ko gën a xam. déet maa la ko gën a xam yow yaa ko wax man kooku soo seetaanu ma ko. man ñi ma bëgg bëri nañ de du benn du ñaar. te ay fan si jigéen sax laa ëppale maa leen ñaanal jàmm képp ku bëgg a Ama Dia mu ngi lay bëgg. waaw man ay fan si jigéen moom du ma la ko nëbb suñu waa kër yëpp xam nañu sax samay supporter yëpp ay jigéen la samay bëre sax jigéen ñoo fa yëpp. ñoo fa yëpp waaw. waaw loolu la yàlla dogal. waaw. lan nga defal waa Yëmbal bañ lay sargal. defaluma leen dara. waaye mbër ñoom ñoo yor seen xaalis du ko yàq waaye man moom ku ma sargal loolu sa bopp nga sargal ndax man nee naa mooy lu may wax def ma fi dara yëmbal mais ngay gis boo yëmbal ñu ngay ñaanal ndam bu baax lim fi def xaaju defuma ko ndax daan na ay mbër ay alliance Baldé ñëpp waaw mais yàlla nag mooy tudd loo xam naa moo ko tudd rek mais sargal boobu amul njëriñ waaw dañ bàyyi ba ma yéeg si kaw man yéegaguma di nga yéeg wóoruma yàlla moo xam de xanaa ñu tëbal ma mais man moom fas yéenu maa yéeg fii rek laay ne. incha allah. lan ngay tàggatoo. waaw di leen gërëm yéet di gërëm ñëpp di ñaanal yëmbal ndam bu baax. écurie bi dafa am lu mu fi siyee te kii dafa sonn yàlla xam na ni kii ndamam. moo ñu gënal lu ñu am suñu àdduna. yàlla na ko yàlla suturaal boo yëmbal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. mooy suñu xol fii ku fi am combat. yëmbal moo fi jiitu moo lay yor entraînement bañ na ko fii moom mooy diriger. mooy diriger entraînement moom moo lay heure booy tëdd amuñu fayam maanaam moom dafa taxawaaye mbër taxawaaye kët ñu ngi koy ñaanal jàmm le 26 incha allah lum dugg ñu ngi si incha allah ñu ngi si ginnaawam di ko ñaanal jàmm di gërëm waa yëmbal di leen waa yëmbal benn bopp la ñun mënuñu koo xar nañ ñëpp ñëw ñu ànd ak moom yóbbu ko isaat parce que moom day demal ñëpp kii day am combat sax di dem combat jàmbur barki dem combat caatu bàyyi paata moom lambam jege na mais dafa ñëw waaw ñu ngi ñaan ñëpp daal autorité yëmbal yëpp ñu jàpp si combat yëmbal ak sa link bu ma am ku ma bëgg te yàlla tax yëmbal day bëre ñu ngi lay ñaan di sàkku ñaan soo si mënee jàpp ñun amuñu loo xam dañ koy bañ téeméer sax baax na ñun luñ ñu may ñu jël combat yëmbal suñu combat la incha allah ñu si woo ñëpp képp ku si mën a jàpp man Ama Dia maa lay woo nga jàppale yëmbal incha allah. mais taxoo suuf de daa mel ne entraîné woo. man fii du ma fi entraînement de. lu tax. man damay wër rek. man du ma entraînement loolu laay entraînement. instant yi man pare wu ma combat. mais mbër day entraîné pour saison kuñ la jox rek nga am courage yu bëri. man du ma mbër yooyu man comédien la. comédien la man du ma mbër de comme mbër yi comme ay boo yëmbal yi man du ma ñoom xam nga boo yëmbal moom du noppal. waaw ñoom ñoom chaque jour dañuy entraînement man xawma lool. man su ma amul combat du ma entraînement par exemple bu ma ñëwee tey naa toog semaine du ma ñëw. doo ñëw. waaw lan laa fi def. entraîné. du ma mbër comédien la. loolu yomb na. comédien daa neex de yow comédien bu la neexee. doo entraîné da ngay wër.
loo bëgg gars yi dinañ si jàpp di la ko defal sooy bëree normal di entraîné di daj coono duñ la defal dara waaw kon léegi doom bàyyi ma bañ a entraînement di taxawaalu waaw di taxawaalu gënul li waaw maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp di leen woowaat di leen wax ñu xaar léegi rek incha allah suñu waa dëkk Morola Daaru Alpha Kër Mbil sama booy sàcc yee taxaw nëpp ñu ngi leen di bëgge dañuy sàcc waa sàcc yëpp ñu ngi leen sat sama chauffeur super chauffeur Ndiaga Ndiaye maa leen woo sama cag-cag yi maa leen woo si beneen làmb yi so képp kuy su booy dimbali ma képp kuy supporter Ama Dia mu ngi lay bëgg biis yeeg Ndiaga Ndiaye fu ma dugg billaay fu ma yéeg du ma fay super du ma fay biis du ma fay cag-cag du ma fay dama yéeg sax ñu ne ma Ama Dia bul paas waaw yàlla na yàlla defal jàmm maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp di leen bëggee leen waa Ama Dia sax Ama Dia la waaw man fu ma dugg dinaa wax ba du ma paas waaw incha allah waaw yàlla baax ay mi ngi noonu jërë ngeen jëf